way beureumul dajé kay ci wéru ko mais julli yi ñakuñu ko mais di tafsir qur'an qur'an ya ngi ni bo ci jangé ben ay xam ko ci rek bénéfice la ci yow waxtu mala wéru ko mu jeex nga tok di jangal sa nga jang alquran mu yiw ci yow nga tok di deglu ko borom xam xam ci di wax ci diiné mu yiw ci yow ma yoy yep ya ngi dakk koor gi ci ligue des champions ya ngi dakk ji koor gi ci liga ci prime league ya ngi dakk koor ci C1 waaw kagn ba kagn te yoy lu jeex 24 heures la 24 heures match bu jeex ñu tek benen match bu jeex ñu tek benen yo xam nañ ko tek fukki yon ci ko ci mais nga tok rek ya ngi tok te gaay ya ngi jëf jëm ci yalla yow nga tok di perte temps baaxul julli du perte temps